alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin nabiil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. asalaamu aleyka ya rasulallah, asalaamu aleyka ya xayra xalqillah, jazallahu anna nabiyana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ma huwa ahlu. ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. ballagta risalata wa addayta al amaana wa nasaxta al umma wa jahadta fi llahi xaqa jihaadih wa jazaaka allahu an il islaami kulla xeyr. mbokk yi ginnaaw bi nu siyaaree mbokki jullit yëpp cay jottali ñëpp seenub nuyoo ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne tey béréb bi mu nekk ak fii ñu nekk ay mètre yu néew a néew la. ñoo ngi am mbégte di fàttaliku góor yàlla gu mag, góor yàlla gu bëggoon ki nekk fii, donte loolu sax yéemuwut ndax kooku doomi Cheikh Ahmadou Bamba la. kooku mooy sunu sëriñ, sunu waajur, sunu lépp di Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne yàlla dogal na bis bi ñu nekk tey nga xam ne mooy juróom-ñaari fan ci weeru août moo tolloog bis bi nga xamante ni ci la wujj woon boromam. lu yéemu am ci ndax 7 août bi mu fi jógee bu ngeen ko seetloo 6 août bi ko jiitu ci la magam ju tedd ji di Cheikh Mouhamadul Fadil ba tey jóge woon. loolu nag yéemuwut, ñoom ñaar li leen boole bari na lool. bokk gi ñu bokk tudd Mouhamadou ñoom ñaar ñëpp doon ñaari doomi Cheikh Ahmadou Bamba ñoom ñaar ñëpp niroo jikko surtout ci wifi gi ak lu bari niroo lu baree bari. yàlla dogal ñu bokk ci ñaari doomi Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni ñëw nañ ci réew mu tedd mii di Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara ak yeneen yu baree bari yoo xam ne wute na boole na leen day mal ne ku mën a seetlu da nga xam ne seenub jaxasoo amoon na lool. boo gisee sëñ Fallou ki mu tuddee sëñ Mourtala, kooku moom ak doomi sëñ Mourtala yu góor yi yëpp xam nga ne kooku kon ba mu ko tuddee doom yàgg na. mooy tuddee sa rakk doom joo xam ne booba amagul doom ju góor, loolu moom defe naa fi la cofeel mën a yem. te xam ngeen ni sëñ Fallou li magi sëñ Mourtala bari na. bu ngeen seetloo it sëñ Mourtala ki mu tuddee sëñ Fallou jàpp naa ne da ngay xam ne kenn ku mag ci doom yi sëñ Mourtala yi. kon xam ngeen ne kooku ba mu ko tuddee yàgg na. day mel ne kon ñoom ñaar bañ joxantee ay cër donte moo am ci ñoom ñëpp sax, waaye day mel ne jaxasoo xaas am na seen diggante. xam naa loolu la yàlla xam rek ba booleendoo leen ci wenn weeru ut wi ñuy wax fan yu néew waxtu yu néew yi dox seen diggante ñoom ñaar. day mel ne sax feeñ na ba ci fi ñu leen denc ñoom ñaar ñëpp boo ko seetloo rek genn rang la goo xam ne da nga koy jëlee ci sëñ Touba rek jaar romb ci sëñ Fallou rek, waaye boo jubal see di ñëw ba romb Cheikh Abdoul Khadir rek gis nga Cheikh Mouhamadou Mourtada lañ nga ci teg. kon leen yàlla boole bari na, ñëpp la yàlla boole ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, waaye ñoom am na xaas ju dox seen diggante. kon ñoo ngi leen di fàttaliku bu baax a baax. noonu la ñuy fàttalikoo seen waajur Cheikh Ahmadou Bamba, noonu la ñuy fàttalikoo bu baax ci ki nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne béréb bii moo doonoon bëgg-bëggam. kon jàpp naa ne ku fi nekk rek di ko fàttalikoo yaa ngi def li ko gënal. noonu la ñuy fàttalikoo mbooleem ko aju ci moom it ak ku mën a doon. Sëriñ Mourtada mi nga xam ne nag moo tax ñuy wax tey jii doon koo xam ne wax ci moom yomb na, waaye naa wax tuuti ci digganteem ak béréb bu tedd bii di Makkatal Mukarrama. mu nekk fu mu fonkoon loolu, yàlla dogal na ñëw na fi ay yoon. jàppal ne def si na aju farata gi. aj gi bi mu koy aj si bari na ci loo xam ne nettali woon na ma ko ci làmmiñam. daana ma wax ne may dégg ba muy jóge Sénégal sëñ Bassirou Mbacké mii tey di bàyyi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, ñoo ngi koy ñaanal baax di ko fàttali ko fii moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. sëñ Mourtala nee na ma ba muy aji màkk sëñ Bassirou moo ko gunge ba ci aéroport ba. lii moo ma ko wax ma dégg. jàpp naa ne xëy na du ñàkk wax ma keneen nit. bi mu ñëwee màkkal fonkoon na fii loolu man nettali na ma fi lu bari. daana tooñ sama bokki busu imaam yi léeg-léegi naan ma ñoom de seen diggante timis ak gée gi day xaw a jege. daan ne ma ca seetlu naa ne ba may demee Màkka de diggante timis ak gée gi sore woon na lool. daan ne am na sax bis boo xamante ni dem naa fa sori, xam naa fu kilifa gum seeti woon ne yàgg naa fa lool ci teewul fekk si naa julli gee gi
daana ma ko faral di wax lu bëree bëri bëggee tooñ surtout sama yenn bokk yi di ma tooñ naan ma dañuy yàkkamtee julli jigee ba dem reeri bokk na ci li ma fi mos a waxee ne aj màkkaam googa neexoon na lool mos nañ ko fi yóbbu ci tool boo xam ne tool buñ fonkoon la man jéem naa war tool bi sax waaye xamaguma ko nee na tool ba wan nañ ko fa genn tàndaram goo xam ne nee nañ ko cosaan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi defoon aj gu neex a neex la woon daanaa dégg ci ay waxam ne daje woon na fi ak i kilifa ku mal ne defe naa sëñ Modou Boussa Dieng yaakaar naa ne bokkoon na ci daanaa dégg ci waxam it muy wax ba tudd ku mel ne sëñ Thierno Diouf Lambaye mal na ne fekke woon na ko sëñ Thierno Diouf sax àndoon ak lenn ci njabootam jàpp naa ne kenn ni ci soxnaam lenn ci taalibe bi àndoon ak ñoom bokk na ci sëñ Mbaye Guèye alaaji sëñ koñ kaan wax ñun sëñ Makka loolu daanaa ko dégg ci waxam waaye daal ñu xam ne aj gu bis lu ko neex la woon fii neexoon na ko lool taxoon na ba ku mos a fonk wala boog bu sañoon ku nekk ak moom ci njabootam rek dana la indi fii ci Makka indi na fi ñu bëree bëri ci njabootam njabootu sëñ Mourtala nag bu ñu ko waxee xam leen ne yaatu na sëñ Mourtala doomi xol la amoon yum fonk lool muy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ko yàlla boole loon ñooñu la jàppe woonu njabootam njaboot gee yàllaa ko boole woon ak ñoom waaye sëñ Mourtala wuutali wutoon ñaari njabootam yëpp rek lay male woon ci muy jikko ju muy lu xaw a jafe boo gàttee xel sax mën ngaa jàpp ne yow la gën a fonk ci njabootu boppam gi njabootu xolam gi nag nga xam ne ruuxa leen boole ak yaakaar ko bari na ci ñoo xamante ni andi na leen fii man doy naa ci misaal bokk naa ci mën naa ne sax defe naa mos naa ko wax maay ki nga xamante ni maag genn doomam ji ñuy wax sëñ Mahmoudan Mbacké ñun la mujj andi fii indeen wu daw yaram boo xamante ni ak sàkku jiituwu ko dara jiituwu ko booba maa ngi doog a jógee ci njàng ñëw toog fekk am xew-xew bu mag bu xewoon ci man bi mu jàllee matul ayug bis kenn ci ñim nekkaloon sama rakk ju fa nekkoon ñu koy wax Moustapha Fall xam ngeen ko moom la yebal mu woo ma xaw a jaaxle lu may war a doyee ba ma ñëwee mu ne ma diw dafay indi wax ma daal ne ma da ngay war a dem Makka dégg naa ci ay waxam booba ne sëñ Mahmadan la may booleel dégg naa ci ay waxam it ne doomam di daan wax sëñ Ibrahim Khalil am na yéene yi xam naa day mel ne bëggoon na ko yóbbu moom it booba waaye xam naa yàlla dogalu ko ngir ay waajtaayam yu desoon tuuti kon kenn mënu ko fay waaye ku mel ne ñun ñoo ci raw ay jikkoom nañ ci fàttaliku lu bari bëggam xam-xam nañ ci tàmbalee wala mënees na ca yem xam-xam bokk na ci li ma wax ci làmmiñam moom sëñ Mourtada moo tànn féetewoo xam-xam mooy liggéeyal xam-xam bi mu koy tànnit dafa mel ne dafa amoon yéenay féete ci njabootuk sëñ Touba gépp féete ci yoonu murid gépp ba ci sax féete ci lislaam gépp booba day wax ne sëñ Fallou moo fi nekkoon moom la demal 10 heures ceeg moom àndoon nag sëñ Moustapha Abdourahmane Lo jarbaatam suñu waajur bu baaxoon ca doonoon suñu wëllëre moom la àndaloon wax ko ni mu ko bëggee wax ko sëñ Fallou sàkku sëñ Fallou it xam naa am yu mu ko ci defal nee na Cheikh Mouhamadoul Fadil booba woo Alhaaji Daam Dramé ne ko sëñ Modou Mourtala mi na la wax li mu bëgg nga bindal ko ciw kayit xam naa daa bëggoon mu boole ko xëy na autorité yi fi nekkoon booba bu ñu ko bindee bàggal nee na indi ko sëñ Fallou xool leetar ba jàll jox ko tamp signé ko ñu tamponné ko mu yóbbu ko xam naa da ko doon ñaan autorisation xëy na Senghor xëy na ci li ma jàpp sëñ Moustapha Abdourahmane Lo dolli na ma ci nee na booba mi ngi koy tooñ sëñ Moustapha mi nga ànd moom daanaka xanaa bu ñu noppee suñ doom ji nga koy dénk moom ngay dénk daara ji mu fonkoon njàng mi loolu yëgaloon ko mboolem day mel ne dafa yéeneem gënoon naa yaatu ci daaray école boo xam ne moom rek moo koy moom wala waa Touba koy moom day mel ne daa bëggoon waa Sénégal lépp luy xam-xam mu féete leen ci nga xam ne yëgal na kilifa diine yi fi nekk yëpp ñëpp ci Sénégal boobu ku ci ne dem na ci yow yëgal la wax la projet mashru bi nga xam ne moom la am na ci sax leen ci kilifa diine yoo xam ne ba mu àggee ci ñoom wax na ma ab lim loo xam ne jox nañ ko ne ko ñoo ko ci barkeeloo ngir bëgg ci noonu la ko tàmbalee nag ba yàlla àggale ko tey fii mu ko àggalee nga xam ne mooy daara ji gën a mag ci Sénégal boo demee bitim réew foofa dem rek da nga fa fekk daaraam ja ba ci sax jàpp naa ne réew mu ne lu mu sori sori boo demee da nga fa fekk lenn ci daaraam yooyu